wa bi ñu gisee ni ngeen xamne amna lu reuy lu wara xew fi ci Maligale 24 décembre and ci wa association culturelle and ci wa Mogane pure ben bu won ñepp ñeen daal ñew nak fofu dina neex dina yul nak ku ne xamne Malika na moone bes bi wa di ci wo aduna di ci wo ñepp nak ku ne xamne ni man soy ma xew ci jamono to fuma neek lamp yi da fay tak ma lox lu mel non di ci wo ñepp nak